wal fatawa ak ay fatwa al lughawiya yuy ko jug luxa ay masalaay luxa yoo xam ne tekki ko du yomb war rasail ak ay leetar al mubtakara yu ñu fent wal xutab ak ay xutba al muhabbara yu ñu wefnde mooy xutba yoo xam ne dañ koo taaral lool ba mel ni yére buñ daamina te boo jàngee maqaama ba mu jeex da nga ci fekk xeetu xutba bu ne xutba sëyëg xutba ajjumaak yépp wal mawaid ak ay waaraate al mubkiya yuy way jooyloo wal adwaxik ak ay reetaan al mulxiya yuy way foloo mimma ci loo xam ne nag am laytu fitee naa jamiahu mboole seen ala lisaani abi seydi ci làmmiñu abu seydi as saruji yi kay ko jug saruj wa asnattu ma wéer riwaayatahu am nettileem ilal xaris ibnu hammam ci xaris ibnu hammam al basri yi kay ko jug basra mu ne lii lépp nag bi ma koy def dafay doon loo xam ne dafa mel ni xaari sama ko nettali ma bind ko ndax boo ko seetloo ci biiri nettali moom daf naan xaaris ibnu hammam nettali na ne nangam mu jël tur woowu muy nettalikat bi waaye def yi nga xam ne def yi yépp daf koy tuumaal ku ñuy wax abu seydi saroji yi ne moo koy def mooy li mu wax ne ala lisaani abu seydi saroji yi wa asnatu riwayatahu ala alxaris ibn hammam albasri yi nga xam ne day jël Samba ak Demba rek ne bañ dajee lii ak lii lañ séq te waxoon na la ca ginnaaw ne la ndaxam ñaar ñooñu du ñaar ñoo xam ne mën na leen a taxawal ne lañ mooy diw ak diw waaye ñaari tur yuñ tudd la donte ne am na ñu wax ne abu seydi saroji yi moom benn waaye la woon boo xam ne ab waaraatekat la woon bu ñëwoon ci jàkkaay basra wax fa nangam ak nangam léegi nag boroom maqaama bi muy defar maqaama rek jël turu kooka dal di cay joué lim ci joué ba mu leer ci nit ñi wa ma xasatu te jubluwuma bil ihmaadi ci xoromal gi nga xam ne xoromal naa ko fii ci moom illa tanshita qaari'ihi lu dul sawarloo way jàng ya wa taksiira sawaadi taalibihi ak baril mbooloo may way sàkku ko mbooloo mi koy sàkku xam nga maqaama yi day sawarloo nit gannaaw maqaama bu nekk bokkut ak moroomam lu ca xew boo ci jàng rek dalay xirtal ci nga bëgg a jàng moroomam ba keroog muy jeex mi ngi mel ni rek théâtre bu ñu lay tegal dégg nga épisode bu ñëw rek ngay xaar beneen bu ñëw nga xam ne théâtre bi lu mu yàgg-yàgg du yàgg ak yow ngir li ngay xaaru rek loolu dana tax nag ñi koy jàng bari ñi koy yër bari wala mu wadiu te dénkuma ko min al asaari al ajnabiya ci woyi jàmbur illa al baytayn lu dul ñaari bayit faddayni yaari bayit yooyu way tàqalikoo baytayni faddayn mu ngi ci jublu ñaari bayit yoo xam ne bokkuñ ku leen way yoo xam ne asastu fondee naa alayhima ci ñoom ñaar biniyatal maqaama tabaxu maqaama alxulwaaniya bay ko jug xulwaan ñaari bayit yoo xam ne bokkuñ ku leen way moom laa fondement yee maqaama xulwaaniya wa aaxarayni ak yeneen yaari bayit taw amay ni yu di seex dammantuhuma yoo xam ne lambe naa leen xawaatima maqaamatil karajiya mottalik maqaama ba nga xam ne mooy xoju karaj mu ne ñaari bayit yi nag ñoom daje ne ñaari bayit yoo xam ne seex lañ mooy kenn leen way ci kenn nit lañ jógee te boo demee ca maqaama karaj booba moom danga fa fekk ñaari bayit yooyu le wa ma ada dalika
lu dul loolu nag fa xaatiri sama xelaat bii abu udrihi mooy bàyyu xéegam ba. bàyyu xéeg mooy ki njëkk a xam ndaw si, mooy li mu ci jublu mooy maa ko njëkk a wax bayit bu mu mën a doon rek maay ki taalif bayit ba, nekkul ne damaa sos téere bi ba pare jël ay bayiti jàmbur di ko ci dugal. lu dul ñeenti bayit yi ma wax la rek suma xelaatu ko indi. wa muqtadibu xulwihi mooy aji wit lu neexam, wa murrihi ak lu wexam. sama xelaat bi daal su neexee mooma bu naqaree mooma. hada lii maa tiraafi ànd ak sama tudd sama nangu bi ann al badia ci ne badiu zaman rahimahullahu yal na yàlla yërëm ko sabbaaxu waayaatin mooy rawaakoonub lex ya, maanaam rawaakoonub ay lef la. yàgg naa kursu di raw, yàgg naa bind gañe. wa saaxibul aayaati te mooy borom kéemaan ya, wala boog borom kéemaan, boroomi kéemaan la. wa annal mutasaddi te aji sampu aji gaaral boppam baadahu gannaaw ba di samaan li inshaai maqaamihi ngir sos maqaamaatam yi, wala boog bëgg a taxaw taxawaayam. walaw uutiya ak doonte joxoon nañu ko balaaxata xuddaama balaaxab ku ñuy wax xuddaama, ñu ne mooy abul faraj xuddaama ibnu jaafar, bindkat la woon ba dëkkoon baxdaat. daan nañ léebee ci moom ku am fasaa làmmiñ rek ñu ne la yaa ngi mel ni moom. balaaxam soo ko amoon i tamit laa yaxtarifu du tànq illa min fadalatihi lu dul ci ay desitam. mu ne képp koo xam ne dangaa taxaw pour def la badion zaman defoon, walaay boo amoon balaa xam xudaama it ci ay desitam rek ngay tànq. wala yasri du rañaan daalikal masra boobale rañaan illa bi dalalatihi lu dul ci tegtalam, ci ay tegtalam ci ngay sukkandiku rek. walillaahi yéem naa yàlla darrul qaa'ili jooxu aji wax ja. aji wax ja lu mu wax, dafa am benn waay bu woyal am petax, ginnaaw bi pitax mi woyee mu woy ndax pitax ma ngay jooy ay doomam ba woy aw woy. moom it nag mu ne falaw bakaytu bu ma jooyoon xabla ma bakaaxaa njëkk ay jooyam moom pitax ma sababatan ngir sopp bi soxdaa ci soxdaa shafaytu kon ma saafara an nafsa bakkan ba xabla tanaddumi njëkk réccu ga. walakin waaye bakkat jooy na xabli njëkk ma fa hayya mu dal di jiqi bukaaxaa ay jooyam lii ñeel ma albukaa jooy. fa qultu ma wax ne alfadlu ngëneel la nag lil mutaqaddimi ñeel na aji jiitu ja. dafa wax ne man dey bu fekkoon ne dama jooyoon laata pitax mi di jooy kon sama xol dana sedd njëkk sama réccu, waaye pitax mi ci boppam dafa jooy ba noppi, jooyam yooyale moo jéqi ci man ay jooy moo ma jooyloo. ma wax ne nag kon ka njëkk a jooy mooy ka jiitu. ñaari nit daal suñ doon jaay ne dañoo bëgg dara, ku ca njëkk a jooy kookaa gën a bëgg. suñ doon jaay ne dañoo namm dara, ku ca njëkk a jooy kookaan bëgg a namm gën a namm. léegi nag gannaaw badiu zaman ko njëkk a taalif, lim taalif lu nu mën a mel rek dafa topp ndoo te mën a roy du niroog piir nag. wa arjo may yaakaar nag an laa akoona ma bañ a nekk fii haadal xadar ci mile mbebbent alladi mi nga xam ne awrattuhu rotal naa ko, wal mawrid ak rotukaay alladi bi nga xam ne tawarradtuhu rot naa ca. ma bañ a nekk kalbaaxisi ni aji gës ja an atfihi ci dee am bisil fii ak njaaxoom. mu ne
lii ma ne nii nag yàlla bu ma yóbbee ma mel ni ka doon gës ba sulli ak deeyam ñu léeb ne gàtt ba dañ ko doon bëgg a reen di paaka ba réer mu bëgg a mucc gàtt ba di gës ak tànkam paaka ba far feeñ ñu dal di ko cay rendi wal jaadi mel ni aji njoof ja maari na an fihi sukk bakkanam bi kaffihi ak ténqam fa alxaqa ma dal di aju bil axsarina ca ña gën a perte amalan ci jëf alladina ña nga xam ne dal la sànku na saayuhum seen jëf ya fil hayaati dunya ci dunduk àddina waxum te mbir moom ñoom yaxsabuuna ñu ngay jortu ne annahum naka ñoom yuxsinuuna ñu ngay rafetal sunaan jëf mu ne yàlla bu ma mel ni ka doon gës ba sulli la ko faat yàlla bu ma mel ni ki nga xam ne moo jël loxoom daggal boppam ba kanab boppam su ko defee ma bokk ca ñett perta ña nga xam ne seen jëf yee dafa sànku ci dunduk àddina ñu foog na ndax ñoom la ñuy def baax na te fekk baaxut aaya bi mu nga ca sóoratul kahfi ca booy demee bay waaj a jeexal fa alxaqa bil axsarina acmalana alladina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca ala anni ànd ak man wa in axmada donte gëmm na lie ñeel ma alfatinu aji xelu almutaxaabi kuy réer réerlu wa nadaxa di jam anni ci man almuhibbu aji sopp almuhaabi ki aji maye ak cofel laa kaadu xawma sax axlusu di mucc min xumrin ci dof jaahilin buy aji réer aw zi ximrin wala boromuk mbañeel mutajaahilin juy réer réerlu yadau di sippi min nii ci man li haadal wadaa ngir wilaw tëralin wa yunaddidu di jéptaane di siiwal bi annahu ci ne moom min manaahi shari bokk na ci yeñu tere sharia mu ne lii nag su fekkee ne man boromum xel daf ma du mooyu gëmm ma bañ a gis li may def mbaa aji sopp joo xam ne dafa joxe ak cofelam rek ba tax dootul lijjanteeti ci li ngay def dara jub naag jubut mu ne duma mën a mucc ci ab dof duma mën a mucc it ci kuréer duma mën a mucc ci boroomu mbañeel juy réer réerlu koo xam ne dafay taxaw taxawaayu contre ma ci wile tëralin ba noppi nag teg ci di jéptaane ne li may def lu sharia di tere la wa man naqada ku gëstu settantal al ashiyaa mbir ya bi aynil maaquuli ci bëtub xel wa anama te sewal maanaam mammal an nawara ab settantal fii mabaanil usul ci tabaxukaayu usul yi nadma hadihi almaqaamaat noseeg yile maqaama fii silkil ifaadaat ci buumuk jariñe wasalakaha te sóob ko maslakal mawduaat sóobu waayu téere yu ñu taalif ya anil ajmawaat walif téere yi bàyyi ma ya wal jamaadaat ak jamaat ya mooy jamaat mooy li amul xel ki dem bay jàng ma xam moom xam na luy jamaat
walam yusma te déggee sut kat bi man ci koo xam ne nabaa yëkkatiku na sam'uhu noppam an tilka al xikaayaat walif yooyu la nettali li mu wax foofu mooy képp koo xam ne dafa settantal te jëfandikoo xelam ba noppi doon koo xam ne nii ku settantal ci tabaxukaayu usul yi la léegi nag mu settantal nose gi ñu nose maqaamaat yi def ko ci buumug jëriñe maanaam def ko muy loo xam ne ñépp dañ koy jëriñoo moom moomu di settantal sóobu maqaama ci sóobuwaayu téere yi nga xam ne dañ leen a taalifoon te ay arab lañ cee waxtaanee ak ay jamaat lu mel ni ak garab gu wow wala xeer wala yi mel noonu xam nga am na téere yoo xam ne taalif nañ leen waaye dañ ciy wax ba bukki ba defee nangam ak nag wax ba mu defee lii am ci yoo xam ne ca xeer wala ñuy wax téere yooyu kat mu ne bañ leen tëralee nit ñaa ngi leen di jàng yëkkatiwuñ ci seeni nopp bañ a déglu yooyu la nettali gisuñ kenn ku bañ a déglu nettali yooyu aw asamma wala muy bàkkaaru loo ruwaataha way nettalim ya fii waqtin ci benn waxtu min al awqaati ci waxtu yi soo tàmbalee daal ci waman naqalal asiyaa bi aynil maaqul ba ngay agsee ci fii waqtin min al awqaat maanaam mi moo di ca dëgg-dëgg ku am xel ba seetlu gis ni ma nosee maqaama te comparé ko téere yi nga xam ne ñeneen taalifoon nañ ko te waxuñ ca lu dul ay jamaat ak ay ay bàyyi ma te kat téere yooyu taxutoon nit ñi bañ koo déglu wala ñuy wane ne ña ko defoon dañoo bàkkaar lañ def kooka xanaa dana war a mën a rafetlu téere bii ma def gannaaw seetantal na summa ida kaanat topp ba tey mu ngi ci lay yi de ida kaanat ndem nekk na ne al amalu jëf ya binniyaati ci yéene ya lay wéree wa biha te ci yéene yi la nekk iniqaadul uqudi diiniyaat fasuk pas-pas yi diine yi bu fekkee ne yéene ci la yàlla di nangoo jëf te mboolem pas-pas yi nga xam ne ci diine la aju yi tamit bu fekkee ci yéene lay wéree fa ayu xarajin ban bàkkaar ala man mooy tegee ci koo xam ne anshaa sos na mulaxan yu ñu xoromal li tanbihi ngir yeete laa li tamwihi déet ngir lëntal wanaxaa te jublu biha ak moom manha tahdibi wàlluk yar jubluwaayu yar laal akazib déet ay fen ban bàkkaar la ñuy teg koo xam ne dafa sos ab téere bu xoromu ngir bëgg ca ay yeete te duut lëntal nit ñee tax te jublu ko jubluwaayu yar nit ñi rek ak yee leen ci wàllu àddina te defut ko ngir ay sos ay fen rek waxal huwa ndax moom fi dalika ci loolu nekkul illa bi manzilati man intadaba lu dul ci wàccuwaayu ki péncu rek li taalimi ngir xamle aw hada wala gindi ila siratim mustaqimin jëmee ci yoon wu jub ndax du moom foofu lañ koy féetale rek duñ wax ne rek moom daal dafa nekk di koo xam ne dafa toog pour xamle rek bëgg a gindi nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim ba pare seet façon bi mu koy defee moom ala ànd na nii ànd ak man raadin aji nangulaa raadin aji d'accord laa aji nangulaa bi an axmila ci ma gàddu alxawa bànneex ba wa axlusa te mucc minhu ci moom laa alayya déet bàkkaar di tegee ci sama kaw wala liya du caageen dara di ma ci ñeel ci ab yool wa billaahi te ci yàlla daal aatadidu laa dëgërloo gis nga
fii waxee na ci terme boo xam ne dafa mel ni ku àgg ci martabaab moom li muy def nii su fekkee yàlla fayut ko ci yi tamit moom bu ci amut bàkkaar rek def gi mu ko def neex na ko ndax xëy na dana am ñu ci jëriñu moo tax mu ne man nangu naa yenu bànneexub def ko ba noppi te mucc nag ci bàkkaaram bu ma ci amul yooli tamit te ci yàlla nag laay dëgërlu fii ma atamidu ci li ma sukkandiku wala li ma jublu rek wa billaahi ci yàlla atadidu laay dëgërlu fii ma atamidu ci li ma jublu maanaam li ma jublu di ko def nii yàlla rek laa ciy dëgërloo wa atasimu te may muslu ci yàlla bi ma mimma ci loo xam ne yasimu dana sikkal wa astarshidu may jub-jublu lii ñeel ma maa ngi sàkkoo jub lii ñeel ma maa yursidu luy jubale maa ngi sàkku ci yàlla mu may ma luy jubale famal masfau déet ab wéeruwaay illaa ilayhi lu dul ca moom yàlla la jëm wala al istiaanatu déet ak dimbandiku illaa bihi lu dul ci yàlla lay nekk wala tawfiixu déet ak tawfiix illaa minhu lu dul ca moom lay bàyyi koo wala al mawilu déet dellookaay illaa huwa lu dul ci moom alayhi ci moom yàlla tawakkaltu laa wéeru laa wakkiilu wa unibu te damay dellu it ilay jëm ci moom wala nga ne wa ilayhi te ca moom unibu lay dellu wa bihi te ci moom yàlla nastainu la nuy dimbali koo wa huwa te moom yàlla ni'ama baax na doy na sëkk almuinu di aji dimbali